ci talaata ji ñu génn foofu la ca présidence lañ ko dàq ka ko jiite nag moom ka ko remplacé mooy Pape Thioune ñaaw. waaw am na solo saxibu Cheikh Omar Diagne président Bassirou Diomaye Faye nommé woon ko daal di koy dindiwaat. waa xaj na poste bi nga xamante ni jox na ko fi mu nekkee woon xaj na bu fekkoon ni feneen la nekk mën naa am doon wàcc. mais poste bi nga xamante ni nekkoon na fa nekk ci palais bi doon poste boo xamante ni poste bu ama am solo la te it mosuñu koo jox daanaka ku nit ñi xam walla kuy affiché wu. boo dee xool sax kii ñu ko joxaat nit ñi xamuñu ko te it xam naa ne bu lii jàllee du too dégg turam. moom waaw. du communiquer du waxati li concentré wu ci liggéey bi ndax poste la boo xamante ni tey ji kilifa yi diine yii ku bindoon lettre damaa bëgg a dem bitim réew faju ji moom la koy jox. mu nangul ko mu yóbbu bitim réew ñu faju ji ku fi am dara si moom ngay jaar ku am problème si moom ngay jaar lépp lu xew lu war a dem ci palais bi si moom lay jaar. kooku nag mënoo koo booleeg di génn di wax mën nañ laa merloo sax ba nga wax ni ñoom ñooñu di wax nangam maanaam am na noo xam ne boo ko doxalee tontonte day am. te poste boobu ku ko yor waroo tontonte. moo tax ki ko yor mën ngaa toog ku ñëw boo ko waree gàntal nga gàntal ko boo ko warut a gàntal nga jël jàpp sa bopp. mais kon comme que président jëlee na ko fii xaj na mën na ko yóbbu Libye mu doon ambassade bu Libye. Libye mooy. Libye. mu yóbbu ko fa. waaw mën naa dem foofu doon ambassade. bu Libye. waaw mën na koo liggéeyloo feneen mën na koo defit conseil ministre du conseil mu tëggee mu toog këram bu gisee dara mu am waaye président message wala mu woo ko waaw mën naa continuer di liggéeyal réew mi si ni nga xamante ni noonu la doxee kon nit xanaa di soññaat gaayam yi nga xamante ni wala ñenn ñi nga xamante ni rek ñu ngi si am gis-gis boo xamante ni wute naag bu président bi. président bi ba mu koy nommé tàgguwul kenn ñu bari dañoo taxawoon ne ko waroo ko woon a nommé si poste bii. ñu bari dañoo taxawoon te xeex naan lu président Bassirou Diomaye def waru fa fal Cheikh Omar Diagne fii moom it mu def li ko nga xamante ni loolu la ko yoon may ak dooleem jëfe ko bis bu ko waree wàcce tàgguwuñu da koo wàcce. kon na ñëpp àndal ak rafetlu li nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye def na ko te toog di xool ba xam fan la wànneen di mujjee ki bëtam. wànneen maanaam. ba xam affaire yi fan la jëm. wàcce gi. wàcce kay wax nga ñu ko. waaw mais il faut que Cheikh Omar bu génnee. ñun dinañ xam fu mu jëm. ah d'accord ndax day continuer. wala day xeex projet bi. wala day dem opposé wu ji. lépp mën na ne. ok Ndiogou Cheikh Omar de wàcce nañu ko talaata boo seetloo sax ñoom Assane def nañ édition spéciale mais boobaag léegi yaakaar naa àddoogoo ci woon ci ak dàqam ñii ni li wax ëpp na ñii ni nangam sàngam am na ñu dem ba naan pression bi la état teg wax nañ lu ne ba li Assane di ñu léegi am na ay nitam yu génn ci réseaux sociaux yi di am na ñu waxee ndax jàpp nga ne mooy meilleur choix bi président de fu muy li gën ci réew mi wala. waaw Cheikh Omar Diagne de jàpp naa ni lii sax mooy li gën ci moom. mooy li gën ci président mooy aussi tamit li gën ci réew mi parce que jàpp naa ni ñoom ñaar am nañ ay gis-gis yoo xamante ni bokk nañ ko ba président jàppoon ni Cheikh Oumar dafa war a sës ci wetam tax mu dugal ko ci palais bi parce que jàpp naa ni waxtaan yi nga xamante ne bi ñoom lañ daan waxtaan gis na ci ne Cheikh Oumar peut-être nit la koo xam ni ku am njariñ la ba tax mu daal di koy jël taf ko ci boppam waaye àddina dafa am yu bari yoo xamante ni pareen saay mën nga gis ni nit ki am na njariñ sax nga bëgg ko taf ci sa wet mais am na noo xamante ni bi tey mën na am lu muy yàqal lu mu koy yàqal lu muy yàqal keneen te gëm naa ni peut-être li Assane wax mën na am yeneen yoo xamante ni mën na ko liggéeyal réew mi ci beneen ci feneen parce que nguur yaatu na waaye fii mu nekk nii maanaam mën na nekk un bon joueur mais ñu jël ko teg ko ci défense bi fekk attaque la gën loolu nag coach bi mooy xam après fan la war a classé ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar Diagne waaw
gëm naa ni am na noo xamante bi noonu la ko nit ñi di interpréter yaakaaree ko gëwma ni noonu la demee tak mais dafa am yoo xamante ni bi compatible lut ak nit ki nekk di yeewoo ci palais bi parce que la preuve leen rek moo lay wane la Cheikh Oumar Diagne li ma maaka mu ne àndut ci lii kon donc ba muy dem foofu dafa mel ni lu ko poste bi obligé la moo tax mu dem assister demoon na assister waaw demoon na assister donc comprendre nga le fait que gëmu ko ba noppi assister ko kon daf ko def c'est parce que peut-être que ni poste bi moo ko obligé mu war a teew comprendre nga ni mu ko obligé mu war a teew noonu la ko obligé mu war a noppi ci yëf yi comprendre loolu aussi tamit jàpp naa ni loolu kii la quoi maanaam le fait que nga assister benn mbir ba pare wëlbatiku am ci beneen gis-gis wax ko beneen saa yi nit ñi du lu ñuy am gis-gis yëpp la ñuy wax déedéet mën naa am gis-gis ci lenn mais mu am lu tax waxuma ko nit ku nekk daf ñuy dal ci sunu bërëbu liggéeyukaay daf ñuy dal ci lu ne nga xam ni am na loo xamante ni bi ci fii kat ñi ngi koy doxalee àndoo ci te pourtant ba da ngay génn sax di ko défendre te pourtant yow ak ki nga xam ne mi ngi attaqué yëf yooyu daanaka yéen a ci bokk gis-gis mais yow boo ci am na noo ciy waxee rek yow léegi yow yaay ci kuy waxati sa wax jooju lay jël maanaam tey ku àndutoon ci ni ñu màggalee tirailleurs yi nga doon keneen xam am na ñeneen ñu wax mais seen wax déranger wut nit ñi. ñu bari dañ see profité naan mais wax dëgg bu le fait que bu Cheikh Oumar waxee dafa am leneen lu muy indi comprendre nga day wane ni palais ba coordonné wuñ déggoo wuñ ci yenn kii maanaam dafa am yeneen message yoo xamante ni bi daf koy joxe loolu nag ngir jeexi jaaxa googu di am comme que électron libre la am na sañ-sañu génn def plateau waxee nu ko neex kon donc war nañu ko warta nekk tamit ci yenn poste yi waaw warta nekk ci yenn poste yi benn waxe